asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nekk ci rasul iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm di leen fàttali ñu bañ a fàtte ñaanal suñu sëriñ boobu di sëriñ Moustapha Dem mi nga xam ne moo nekkoon xalifa sëñ Mouhamadou Dem al Jurbeliyu te moo nekkoon qaadi ci tribunalu njaarim ba lépp lu jëm ci wàllu lislaam moom lañ ko doon laaj moom lañ ci doon diisonteel yàlla jële na ko fi démb yal na yàlla yërëm ko te yéexañu te yal na yàlla yàggal saraxam ci suñuy loxo ñun ñëpp ndax ñun ñëpp moo di suñu kilifa ñun ñi nga xam ne ñoo jànge ci daari Serigne Cheikh Mbacke ju mag yooyu ñuy wax maadu durusil islaami ci njaareem. Bu loolu jàllee ñaari vidéo yi nga xam ne moom lañu wàccewaat te benn bi sax nekkoon na fi démb ci lañuy def waxtaan. Xam nga aw askan bu ñu wàccee seen ànd bu ñu dem dañ cay fekk seen boroom mu toog. Sénégal dëkk la boo xam ne lislaam moo ko sanc ba fi lislaam di ñëw jeneen diine amu fi, waaye ba yeneen diine yi ñëwee itamit islaam xatalu leen, daf leen a bàyyi ñu doxal ni islaam di doxale. waaye lay xamal ne islaam mooy diine réew mi ndax moo fi jiitu 10 millions ak juróom-benn yoo xam ne téeméer boo wàññi juróom-ñeent fukk ba ak juróom ay jullit lañu, moo xam mooy ñuy pratiquer diine moo xam pratiquer wuñ ko. kon islam mooy diine réew mi. tubaab bi nag jàmb woon na ba fexe ba bi mu fi nekk moom du ab jullit, bi mu fi jógee itam ñi mu fi njëkk ki mu fi njëkkoon a teg doonu loon ab jullit, waaye nag ab sénégalais la woon. di ko wax Léopold Sédar Senghor, te Sédar tubaab bi koy wax waaye Sédar la tudd, Sédar Senghor, loolu mooy tur bi ci séréer, Sédar Senghor. la dale ca jamonoy Senghor moo indi oto bu yenoom néeg Pikine la jëm ca Goloya. fa mu jële woon waa Pikine da ko tabax jox ko ñu gën a foor waa Pikine ca jooja jamono. almenko kipp koko sëkk dëkk ak mbooleem kër yooyu nga maanaam quartier yooyu nekk Géejawaay nga di leen dégg, ay quartier lañu woon te Ndakaaru. ay niw ju doole dëkkoon fa ba nga xamee ne dem nañ ba bëgg leen faa jële, Senghor daf leen faa jële ñëw natt Géejawaay def leen fii, jox leen ay kër, jàppale leen bañ samp fa seeni kër ba dëkk fa. waaye ñooña itam la taxoon ñu neex a toxal, booba ay baraag yi ñu daaj lañ yore woon, te booba baraag mën nga ko wekki teg ko ci oto dem daaj ko feneen. waaw ndax Senghor moomu nga xam ne mooy première brique bi nga xam ne moo fondement république Sénégal bi nga xam ne mooy état laïque bi nga xam ne dafa am indépendance ci li ñuy wax, ndax Senghor moomu yéen da leen a gën wala da leen a gën a jàng wala da leen a gën a xam li muy def wala ndax da leen a ëpp yërmande? Senghor ñi mu njëkkoon a toxal la tax mu toxal leen dañoo nekkoon foofu ci wetu autoroute bi, ci wetu fi ñuy wax garage pompier, def fi seeni mbaar ak seeni njugu njaga dëkk fi di liggéey bi Ndakaaru di ñëw. booba Ndakaaru soriwul yaatuwaayewul noonu. mu am gan gu fi ñëw gis dëkk noonu mu demee, mu ne ko waaw ñii fii ñu nekk li may gis fii lii ay kër la. mu ne ko déedéet du ay kër, foofu ay fas lañ fi yar ak ay mbaam xuux, te boobu ay nit dafa dëkk. waaye boobu bëgg naa nëbb si kër Sénégal ak niw dooleem ci xelam. ba gan googa ñibbee booba la Senghor yëkkati ñooña. waaye Senghor bu daan yëkkati ay nit day dem dagg feneen
foo xam ne nguur gee ko moom yëkkati ko yóbbu leen fa samp leen fa ba noppi doora dikk lu muy def fee mu def ko. yéen Senghor moo leen ëpp yërmande wala da leen a gën yéen ñi ko wuutu gannaawam. Abdou Diouf tudde nañ ko fii taax mu mag ci wetu Diamniadio waaye xam naa ne ki ko tudde taax mi it am na am nañu ak mbokk ci wàllu jikko ndax jamono ja nga xamee ne ña ngay toj cité millionnaire ca Ndakaaru ay états nekk fa président Abdou Diouf dafa dem France ñu di ko toj ginnaawam di ko rajaxe cité millionnaire ay états fa nekkoon ñu di ko rajaxe coow li ko jàpp suuf ñu di rajaxe dëkk bi ñetti fan yàlla ña ngay rajaxe sans colin moo ko dégg fekkoon mu nekk ci ab tukki sans colin moo naawu ci roppalaan wàcc aéroport te ànd ak otoom ca jooja jamono jaar fi gis liñ tëj tabax yi tabax ba nga xam ne quatre-plan ba jubaloon na ko ba di ko toj sans colin ñëw ne ko arrête mu taxaw mu ne leen bu leen toj fii ndax fii ni dëkk di mel na ni ba noppi ñu ne président Abdou Diouf moo ne nañ ko toj mu ne maa leen wax ne bu leen ko toj ndax booba sans colin daa gën Abdou Diouf te sans colin sénégalais la naam waaye boo déggee tur wi xam ne bu fi ndeyam dëkkee baayam daf fay gane si ndax booba sans colin daa gënoon Abdou Diouf ba muy toj cité millionnaire dafa toj ay étage dajaxe ko lépp te joxut kenn dara. lañu def cité millionnaire boo ko defoon ci réewum tubaab dana bari niw ndax kon ñoom ñëppay xaru nit ku dem Italie di deewoo ca jooja jamono nga jox ko kër mu am ay kayit mu tabax R+2 R+3 nga rajaxe lépp loolu Abdou Diouf def na ko fi. da ngeen ko fàtte waaye Abdou Diouf def na ko fi. loolu laa waraloon Habib Thiam moo laa waraloon Moustapha Niasse boo ko Abdoulaye Wade defee premier ministre ba muy jox ministre de l'urbanisme ndigal Sénégal yëpp di ko dégg daf ko ne il faut construire les maisons sénégalais il faut construire les maisons sénégalais construire mais pas cacher man dégguma tubaab waaye lu ma ñor ci tubaab dama koy mokkal ne mais mokkalee Fatiha Moustapha Niasse keroog loolu la waxoon ci ministère de l'urbanisme il faut construire les maisons sénégalais il faut construire les maisons sénégalais il faut construire les maisons sénégalais construire mais pas cacher loolu Moustapha Niasse yaa ko waxoon te yaay président assemblée nationale tey lan moo tax yéen député yi bu ñu leen falee ñun waa askan wi ngir buñ ñu bëggee teg nag sa dul noonu ngeen taxaw ne déet lan moo tax bu président jógee bu joxewul ndigal itam anamu ba bi ñuy rajax affaire yi demoon na France te ci réew mi kenn mënu ci def lu président yëgul xoolal état yooyu ñu di ko toj dëkk boo xam ne da nga ko lotissé robinet am fa mairie ba dugal fa courant nit ñi di taali courant ca biir ba am yaakaar ngeen ñàkk lan la ngeen di def lu may ngeen ñëw fekk taax yooyu ngeen tajaxe ko lépp ne buur a ko moom buur yow boo moomee terrain bi ñoo la moom ndax dañ la jur yar la jàngal la yee la wateel la samp la fal la te bu ñëpp àndoon ci tey nga wàcc doo fi am 24 heures te wàcc doo baa réew mi yëpp doon ni niiw waaye naka lañ lay juree yar la yee la jàngal la di la faire bourse di ci suñu impôt ba xëy nga am parti ñi daw ci sa ginnaaw ba fal la nga falu ne maay buur kon maa moom fii yow boo moomee foofa ñun ñoo la moom ndax dañ la jur doo anglais doo américain doo français ab sénégalais nga di ab fuutanke dëkk fii ci Fuuta Tooro lay diwali yàbbe est-ce que lii ñuy def ci Thiès bu Cheikh Omar Fouti yi taxawoon danañ ko def est-ce que lii ñuy def ci Thiès bu Cheikh Ahmad Bamba taxawoon te am ab sañ-sañ danañ ko def ndax bu Seydi Hadji Malick taxawoon dañ ko def ndax bu keneen taxawoon dañ ko def dama ne bàyyi leen seen font yi nit du liggéey bu bëgg a dee nga jël liggéeyam def ko ci bilaa fayda Macky Sall yow sa sikki ñaari yëf la mooy pouvoir bi nga am xamuloo ko bis bu nekk ma ne la ba nga fi waxee ne bëggoo gis jullit bu muur kenn moom ba dañoo xëy di dóor nit ñi ci mbedd yi te yaa taxoon ñu di ko def ndax am day
ku ne xam na ne Sëñ Muntaxa Mbàkke bëggul jigéen juy dox ay awraam di feeñ waaye Tuubaa rek la ko mën a tere waaye kenn du ci dóor ay nit ci biir réew mi Sëñ Mbay Si bëggu ko keneen bëggu ko kon yow yaa leen ëpp pouvoir ndax li ngeen ëpp pouvoir mooy yow ba nga ne rek bëgguma gis jigéen ji dox di muuru di muur kenamam dañoo xëy rek ñu xale yi dajeeg benn jigéen rek dóor ko ba toj gémmiñ nga futti ko ba mu ne dung yow Macky Sall yi loolu est ce que xamoon nga ne sa pouvoir egg na ci soo waxee loolu Sénégal yi def loolu yow tey boo xëyoon signé ne nañ attaqué Gambie wala Guinée tey ci guerre la ñuy fanaan ci la ñuy yendu loolu suñu mënta xamuñu ko yow xamoo sa bopp da ngay téye sa làmmeñ ci loo xam ne lii soo boo ko waxee nit ñi dégg ko ndax yow yaay ki nga xam ne lépp loo wax nit ñi ne garanté na lépp loo wax nit ñi ne garanté na tey jii soo waxoon ne Cheikh Gueye dinaa ko yóbbu Turquie maa ngi wër di tàggu saay bokk soo noon daa ko yóbbu Makka maa ngi wër di tàggu saay bokk soo noon dinaa la may passeport diplomatique dama la yónnee Amérique damay wër di tàggu saay bokk keneen ku ma ko wax ku dul yow du ma ko gëm